militants yi ak responsables yi firndeel nañu seen pas-pas ak sopp ak yéene bi nu mos a am ci parti bi ak le président du parti le président Macky Sall muy lu am solo moom nag moo nu jiite moo njëkk wan nu sunu cofeelam ci ñun mooy ba ne suba lay jox defe passation mu firndeel nu ci lettre moom cofeel tey kenn mënu ci buñ ci bëggee ñëwaat xëy na dafay bëri mais li koy firndeel mooy li mu fi bàyyi woon mooy le plan Sénégal émergent bi nu indi tey fii ci lu nu am ci Sénégal bi mu fi nekkee ci 12 ans yi moom mooy la gars yi di doxal ba léegi loolu mooy firnde bi te mën nañ ko tënk foofu li ci des junñu doy na boroom xel ci kàddu yi fi jëm te nu tënk ka mën nañu jàpp seen yéene taxaw bi ngeen amoon démb ak barki démb ci parti bi ngeen continuer taxawaay boobu ci unité nag ci mbooloo ci nekk benn remobiliser par ci biir parti bi ak la coalition ma jàpp ni aussi dignité moo fi génn ci militant ak responsable yi nekk tey ci Bawol loolu la ñu jàpp wax ngeen ko ni dañuy opposer dignement am taxaw ak pas-pas ànd ci mais ci ngor loolu ak un esprit républicain woote ngeen lu am solo mais bu nu gestu nanu xool li nekk sunu kanam parce que bu nuy gestu rek day am leneen lu muy indi mu ngeen wax ci wàllu solidarité ak unité nañ ko dëggal fësal ko mu nekk lu dëggu ci ñun mu mën a nekk ci ku nekk rek ki nga xam ni yaa ngi ci biir parti bi du militant parce que bu nu wax responsable yi ci kaw parce que muñalante rek ci solidarité la bokk donc loolu bëgg nañu nu bàyyi ci xel muy responsable comme muy militant. Comment s'opposer? C'est très important parce que léegi nag opposer moom yomb na vaar rek jarul sax ngay wax da ngay génn teg mais jàpp naa ni wax nañu xale yi jeunesse bi nee nañu cadre yi dem taxaw ci plateau yi assumer responsable yi assumer au niveau de l'Assemblée nu assumer je pense que ku gis jotaay bi moom la ñu gis Tamba moom la ñu gis Kaffrine te incha allah moom la nar gis Kaolack moom la nar gis Kédougou suba donc na seen xel dal ni parti bi fi mu taxawoon ma nga fa li mu war a def dana ko def mais jàpp leen ñaar on a exercé l'état am nañu expérience xam état sunu opposition nag dana nekk opposition bu ànd ak teggin parce que noonu lañu yore woon nguur gi mais dana nekk opposition bu ànd ak dëggu parce que noonu lañu yore woon nguur gi dana nekk opposition bu ànd ak jub ndax loolu lañu yore woon nguur gi donc loolu du ngi ci teggi dara mais vaar yi moom mi ngi fii wax nañu comment réorganiser le parti loolu nag boo amee njiit doyloo ko mu am génie politique ñëpp nangul ko ko kenn laam-laameewu ko kooku doyloo leen ko loolu rek jox ko cër boobu du ngeen ci gis réccute léegi nag am na li nga xam ni tamit mën nañ ko ci tënk parce que ndam rek nag lañu gis ci daje bi mooy bi ngeen waxee li ngeen xam ni mooy yaakaar ni mën na defar parti bi ñun nag jàngat aussi bi ñu ci am mooy ndam mooy la présence am na ku ko wax léegi des responsables des 3 départements muy une grande réussite élus yi responsables yi maires yi fi ñëw teew une satisfaction totale à ce niveau beneen jàngat bi mooy seen taxawaay pour jëmmal parti bi ci 3 départements yi
pour échéance yi ñu jëm nu mën ci am ndam te gëm nañu parce que li ñu dégg doy nañu te xam nañu li ñu dégg ci pas-pas la àndal ci dëggute la àndal ak bëgg parti bi ak bëgg le président Macky Sall nu gis fi li ëpp solo ñu ñi fi wax nangu ànd jëm ci unité solidarité ak proximité avec les populations ak les militants donc loolu bu amee rek yaakaar mën a am ba pare nu assumer nag seen position d'opposant fermement loolu nag lu am solo la parce que buñ fi ñëwoon nit ñu dëgërul lu seen bopp si li nu nekk tey muy opposition suñu xel nekk xel ñaar donc xel nag mën na dal ni fi nu jëm parce que buñ ko naxante reconquête du pouvoir lu tax sunu xel mën ci dal mooy yéen responsable yi ko dëgëral tay fii mais aussi ñi nu janool soreegunu mais mën nañu wax ni bëri na tey population yi nga xam ni ñoo ngi commencé réer ci gox-goxaan yi ci sunu dëkk yi ci sunu quartier yi ci sunu ville yi lu nu gis la lu nu dégg la wax naa ko léegi liñ fi bàyyi woon ci la ñuy liggéey les promesses encore yi nga xam ni lu nu mënoon jëmmal la tey noo tenu ak li nga xam ni tey mën nañ ko constater population yi constater que muy manque d'expertise ñëpp constater ko donc nanu liggéey taxawal dëgëral suñu bopp comme ni ngeen ko defee fii ci Bawol buñ ko defee incha allah suñu boroom li nu bëgg mën nañu ko defaral nuy gërëm di sant tous les responsables di leen ñaax nu gën a nekk benn gën a àndandoo gën a yokk laabiir bi sunu biir ak muñalante bi message du président dégg ngeen ko lu am solo la te loolu rekk mënoon na yam ci kàddu nu tënk wax ji